Sonko lay topp Sonko. Aujourd'hui aussi c'est un autre. yéen jëf ci teewlu bi am site internet suñu live TV li gën a fas ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek déception bi nga xamante ne kii di Bougane Gueye Dany daal dina koy am rek ci mbeddu Ndakaar yu niki tey ji ginnaaw bu mu doon amal ab collecte de parrainage am ndaw ñi nag dañoo daal di génn rek Sonko riso ko ba dafa mujjee sa xaatal oto mu mel ni rek kii di Ousmane Sonko naam nag waxuñ na nag du bokk ci élection présidentielle ñu doon ma ci atum 2024 waaye terewul rek ndaw yi nag jamono ji nag ñu ngi lëjël bu baax ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy politiciens yi ndax fépp foo xamante ne rek teg nañ fa seen tànk ñu ngi koy sonkorisé ni mu waree ni ki tey ji nag kii di Bougane Gueye rek da doon wutali nag mbedd Colobane waaye nag dañ ko mujj yuuxu ak sonkorisé yeggali boobulee tukki nemmeeku du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaa yeneen info Bougane Gueye Dany day nax booy di ko nax booy di campagne